dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yépp ñu ngi dellu si ci ndorteelu campagne ga ak la ca gën a fës. L'info gis nañu gën a fës mooy waa coalition Diomaye Président yéenekaay ba ne na coalition ba toll noonu la seen mobilisation tollu démb yéenekaay bi dinu nettali ne mbooloo mu baree bari ñoo daje buntu kër Ousmane Sonko doon fa door campagne bi ba ñu fa noppee dem terrain ak apésit yéenekaay bi ne mbooloo mu baree bari moo leen fa fekk boole ko leader yi coalition bi journal bi ne waaye seen candidat Bassirou Diomaye Faye mi ci kaso bi ba tey RTS daf ko mujjee xañ temps d'antenne am doonte directeur de campagne am dem na ca RTS ñu dalal ko enregistré ko waaye ca cëppaandaw ga yéenekaay bi ne CNRA daa jël dogal ànd ci ak RTS ne temps d'antenne bu Bassirou Diomaye Faye booba kenn du ko teg programme bi ñu teg nag ñoom waa coalition Diomaye Président yéenekaay bi ne ci 5 axes la ñu ko teg benn ba tënku ci réforme des institutions maanaam soppal ñi institution yi réew mi di bànkaas yi ba réew mi teg waat ci yoon deru Sénégal gi yàqu ndax crise institutionnelle bi fi amoon te musu fee am yéenekaay bi ne loola la Bassirou Diomaye Faye ak ñemu àndal di bañ moo waral ñu bëgg a indi boobu lépp coppite beneen coppite buñ bëgg a indi it mooy wàññi doole nguur wàññi doole président de la république fexe mu doon ku am responsabilité waaye itam ku nu mën a tekki ndombal tànkam niki ku war a rendre compte maanaam bu liggéeyee ba nuppi dana wax la mu liggéey ak na mu ko liggéeyee l'info ne Bassirou Diomaye Faye it bëgg naa def poste vice président jële fi poste premier ministre conseil constitutionnel yi daf ko fee nar a jële samp cour constitutionnel buy am dooley boppam ndax dootut wéeru ci président de la république mu koy joxoñ fu muy jaar Walf Quotidien ne Pastef démb daa feesal mbedd yi kenn amut foo jaar journal bi tuddee ko carton plein yéenekaay bi ne seen ndorteelu campagne bi ca Parcelles Assainies foo sànni mbàttu mu tak yéenekaay bi mel ni ku naan picc bu naaw rek am na fu mu tak journal baa nga ñuy xamal ne ba RTS xañee Bassirou Diomaye Faye temps d'antenne am Walf TV moo ko jox kàddu moom Bassirou Diomaye Faye la mu waroon wax ca RTS yépp mu wax ko fa Anta Babacar Ngom nag la mu wax ca booba lépp journal mooy paa yi ci langue politique bi dafay jóge ñoom la fi bëgg a jëlee ñu fekkati Anta Babacar Ngom ca Vox Populi ak yeneen candidat ya la mu waxoon la waxaat Anta ni coppite lañ bëgg a indi ci langue politique bi ndax am na ñoo xam ne jeexal nañu tàkk te danoo war a dem Macky Sall mi war a dem it Anta nee na dana dem te dana yóbbaale candidat wam ndax sénégalais yi dañoo sonn ca ñoom candidat bu Macky Sall booba Amadou Ba sax ma ngay songu yeneen candidat yi mu ne ay aventurier lañu maanaam dañoo ñëw rek di làmbatu Amadou Ba ne ñooñu amuñu xam-xam te li ko leer ba leer ko mooy mënuñoo jiite réew mi ñaari fan Idrissa Seck ca booba lépp journal moom naan dafa bëgg a jiite réew mi kilifteef gi ci war ngir sellal lépp lu ko yitte woo Idrissa Seck ne bi réew mi yëngoo nag ñu baree bari sama tekkaaral jaaxal na leen waaye nag boo gëmee état de droit doo gaaw wax ndax da ngay xam ni lépp dana mujjee tegwaat ca yoon teg institution yi ca yoon nag mooy li Thierno Alassane Sall bëgg te ma ngi koy wax ca booba lépp journal professeur Daouda Ndiaye moom tënk lam nar a def ci wàllu santé di wér-gu-yaram wàllum xëy emploi ak njëgu dund gi di daare yéenekaay bi ne juróomi junniy milliards la ko nar a jagleel ngir askan wi dund gu mucc ayib Khalifa Sall moom ma nga ca napp ga Yoff gam demoon yéenekaay bi ne dafa wax ne dana xoolaat accord de pêche yi maanaam la Sénégal déggoo ak yeneen réew ba ñuy mën di napp si fii Khalifa Sall ne lépp lay xoolaat jox la gën a bakkane askan wu Sénégal bu ko defee moo li réew mi gën a gis seen bopp ci géej gi Déthié Fall moom yéenekaay bi gis ne tàmbali na Ndakaaru campagne gu mucc ayib dajale mbooloo mu baree bari dik ay xëy ndaw ñi Aliou Mamadou Ndiaye ndaw ña la jox bopp ndax Vox Populi nee na nit ak naataange la leen di programme la bu mucc ayib nee na te mën a indi lool naataange ci ndaw ñi Malick Gakou naan réew mi daal mag ak ndaw yépp liñ soxla mooy njiit lu loxom set Pape Djibril Fall ne man bu nu ma defee njiit dundinu sénégalais ci boppam lay soppi sorewul ak la sëriñ buub dige ndax yéenekaay bi ne meerub Kaolack ba moom ma nga ca yokk ba yëg ko Boubacar Camara naan askan wi danoo war a yokk ba yëg ko ndax nii nu ñàkkee du yoon ak li ne ci réew mi yépp ci xéewal Mame Boye Diao moom yéenekaay bi ne àndandoowam yewoon lay yedd muy waa Benno Bokk Yaakaar xiiroo ngaayoo ga ñu nekkee Mame Boye Diao moom la joxoñ ba nuppi nag woo leen ngir ñu fekk ci coalition de la vérité coow loola ca coalition nguur ga daa mel ni jeexagul ndax direct news a ngay laaj ca xëtam gu njëkk ne Amadou Ba mbaa du ñoñam yu APR dañ koo bàyyi ci biir campagne bi yéenekaay bi ne li waral wii laaj mooy Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar dafa woowoon ñam bokkal parti ngir ñu ñëw ca ndajem directoire de campagne ba yéenekaay bi ne bu weesoo Pape Malick Ndour amul beneen ministre bu fa teg tànk Farba Ngom ma yore mobilisation propagande bu APR sax yéenekaay bi ne kenn gisu ko fa Cogère ak mairie journal ba ne teguñu fa tànk seen allié ya bu weesoo Aminata Mbengue Ndiaye ak Samba si ministre ba woon journal ba ne kenn nit ñëwut ñaari directeur généraux Doura Baldé bu LONASE ak Lamine Dieng bu IPRES yéenekaay bi ne ñooña kott ñoo défier Macky Sall dem wuy ji wooteeb Amadou Ba bi yéenekaay bi ne yëfi jeexagul ndax meeting ubbi ca ga waroon a am Mbàkke kilifay parti ba nekk ca booba lépp dëkk yéenekaay bi ne bañ Macky dal seen kaw moo tax xalaatuñoo dalal Amadou Ba dañ koo gàntal ñu bàyyee kook boppam moom Amadou mu xàll yoonu boppam yéenekaay bi ne waaye lay ñuul ca sooma mooy ñu ko wër ñëpp kenn xamu ca politique ñu bari ca waa APR
nag journal bi ne liñ bëgg jamono yi mooy ñu tëggaat processus électoral bi ñi mën a bokk yëpp bokk yéenekaay bi ne fii ak loolaay sotti nag jàpp leen ne Amadou Ba moom lépp lu nu jagleel sax commune yi di gox-goxaati ci wàllu campagne bi moom candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi jotagu ca Les Échos dëggal ne responsable yi APR yi gën a mag danoo woon ginnaaw Amadou Ba ci ndorteelu campagne électorale bi journal bi ne ba muy présenter programme am sax kenn teewu fa responsable yi réew mi ak ñi ci gox-goxaati yéenekaay bi ne ñépp a bank seeni yoxo ci mbiram Amadou Ba meeting ndorteel bañ waroon a amal ca Mbàkke dañ koo dàq comité électoral bañ taxawaloon ca Kaffrine yéenekaay ba ne dañu koo mujjee seeyal waaye campagne électorale bi moom tàmbali na Les Échos ne ci fitna gu rëy nag la tàmbalee Parcelles Assainies journal ba ne sànnantee xeer diggante farandoo yi Amadou Ba ak farandoo yi Diomaye Faye ca Dakar Plateau yéenekaay bi ne caravane Khalifa Sall dañu koo songo ñoom it ñu fépp siège APR ya takk der yaa doon xeex ak nervi Le Réveil ne loola la ko waral mooy APR daa bëgg a tàqalikoo ki nervi muy minisam yéenekaay bi ne GIGN di waa gendarmerie ak waa BIP ñoo wàcc ca siège APR bëgg faa jëlee gaañi Habib Sy ca booba lépp journal naan gaa yi système yi man bokkatuma ci candidat la ci élection présidentielle bi te nee na ca Le Réveil Ousmane Sonko moo tax mu doon candidat moom Habib Sy mu ne moom itam mooy maçon bi war a màbbal système bi Ousmane Sonko ñëw tabax système bu bees Amadou Ba nag Habib Sy ne la mu tekki bariwut ndax xamut Sénégal kon candidature am du lu leen di jaaxal la jaaxal point actu ci Amadou Ba moomam mooy li ko ay ñooñam wacc yéenekaay bi ne directoire de campagne am ba mu koy samp Pape Malick Ndour ak Abdou Karim Fofana képp ñoo fa teew Moustapha Niass ak Farba Ngom yéenekaay ba ne kenn gisuleen fa Zahra Iyane Thiam ca booba lépp journal naan bu dee dañoo am beneen candidat bu dut Amadou Ba nan ñu ko wax point actu ne ministre Aliou Sow moom la mu def mooy statut bun jon te di ko waxal xeetu baax bu ne la ex Pastef bëgg a def la point actu di laaj ndax lu baax la mooy sàkk poste vice président yéenekaay bi ne daa mel ni lu nu taayee sur mesure la jagleel ko Ousmane Sonko journal bay laaj ana ban coppite la loola nar a am ci suñuy institution indi coppite itam ngir régler benn kaawu nit yéenekaay bi ne baadu Bassirou Diomaye Faye loolu la ne di def Mamour Ibra Kane tontu ca Vox Populi ne loola dëgg la Bassirou Diomaye Faye di def muy lu muy ñaawlu ci boobalem yéenekaay coalition Bassirou Diomaye Faye googa lam dajale ca mbooloo moom la yor bi fësal ci xëtam gu njëkk ne ndoorteelu campagne gi coalition Diomaye président wone na ca boppam ca terrain ak APS les patriotes kas la barak la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk réew mi quotidien wax ci xëtam gu njëkk ci ndoorteelu campagne électorale bi ne yegsi nañu ci temps promesse maanaam dige gi Idrissa Seck ca boobalem yéenekaay mel ni ku naan bala nga naan naam ne fa ndax moom njiital parti réew mi ma nga mel ni kuy am xel ñaar ci processus bi yegg ba mu ne ma ngay am yaakaar ci bile processus dana antu laas mel ni ku naan ñoo yay am xel ñaar ndax parti démocratique sénégalais ñamu àndal tey jii la ñuy yóbbu seen recours ca cour suprême yéenekaay ba naan waa bu cour suprême annulé décret bi convoqué corps électoral bi nag su boobaa processus électoral béppay taxawaayu PDS googaak ñamu àndal Bougane Gueye Dany ca la tribune ma nga koy ñaawlu te naan ànduma ci tey ànduma ci ëllëg loola it la wax ca critique booba lépp journal dañu yëgal ne Doudou Ka ba ñu tekkee ndombal tànkam ay ñooñam dañ koo naqarlu ba nar a fippu waaye loola yépp nee na leen nañ ko tekki suuf te ànd ak dal enquête ne campagne gi moom daa door rek yëngu yéenekaay bi ne candidat yu mayante wuñ dara fu seeni caravane daje jàppante am na fa Le Quotidien di ko dëggal ne farandooy Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba jàppante nañu ca Parcelles Assainies bés bi le jour it yeggeenu booba lépp xibaar dolli ca ne caravane Khalifa Babacar Sall dañ koo jóori xeer candidat yi moom booba jamono L'Observateur gis leen ñuy jóor askan weeki digee waral L'Obs tuddee leen vendeur d'illusion yéenekaay bay càmbar ñoom ñëpp fañ amee dooleeg fa nu ko néewee seen programme yenuy fësal journal ba tuddee ko déclaration d'intention ndax nee na ñu ca baree bari la ñuy wax xayma wuñu ko amul genn firnde ne lu ñu mën a doxal la Maître Sidiki Kaba moom tàmbali naa doxal ca primature yéenekaay bi ne jot na lee ngaye démb ca Amadou Ba ca libération booba jamono moo di ñang di faram-fàccee la waral Macky Sall ak Ousmane Sonko dil mënta dox ca seen diggante joxoñ protocole de waay yéenekaay bi wëlbatiku wax ci précision di leeral yi ministère de la formation professionnelle andi ci marché fukki milliards ak benn bi ñu gàntal yéenekaay bi tuddee ko flagrant délit ne ndax ministère ba la muy wax tey mooy yëgut ne marché booba cour suprême da ko annulé te moo ne de annulation googa di neenal ga yéenekaay bi ne won nan ko ci décharge gu mu signé ñeenti fanweeru mars la waral coow la di ex-bat ma ñu seppi woon ca yëf ya te yëgaluñ ko lu dul juróomi fanweeru avril atum 2023 fekk booba defoon nañu beneen appel d'offre bu ñu yemale ci ñenn fanweeru mars atum 2023 loola la cour suprême gis ba waral mu dellu ginnaaw ca marché googa ñeel defaraat lycée Limamoulaye bu Géejawaay googa la ñu jóge dem Chine l'informateur ne feebar bu bees génn na fa muy maladie X yéenekaay bi ne Chine nag yëf yi da koo jaaxal ba yegg ca lool waral muy sàkku ci àdduna yépp ñu joxante loxo ndax bii feebar di maladie infectieuse lu mën a indi joote ci àdduna bi la ba yegg sax ci pandémie ni ko coronavirus defee woon ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.